Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di ñaanal waa Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di Mouride mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak lu njaboot Serigne Touba. noonu lañ ko ñaanal xaritam ba soppeem ba wëlëreem wa Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak lu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. noonu la ñuy siyaare bu baax a baax suñu mbokk internet yi nga xamante ni lépp lu dugal ci Daaru Bakhoum TV la chaîne di profil lépp ñu ngi koy jël di ko partager di aimer di commentaire ngir seen bëgg ci Daaru Bakhoum TV ak jëmm ji nga xamante ni moom lañ ko taxawal Serigne Mor Faasa Bakhoum di ñaan sax borom yokki leeram tam ci barkeem njaboot gi fi bàyyi suñu borom teg ñoom loxo ba naal bi seen waajuroo naaloon wala seen maam ju baax ja ñu àggale ko ànd ko taalibe yëpp barke am Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. noonu lañ ñaari bu baax Serigne Modou Bakhoum di ñaan suñu borom xare ko àjjana suñu borom yokki leeram barke am Cheikh Ibrahima Fall jàmbaaram ji mu fi bàyyi di ñaayu xare ñu ngi koy ñaanal fan wu guddee wér ak kattan sëñ Abdou Lahad Bakhoum ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. kon ñun amuñu lu Daaru Bakhoum bëgguñu lu Daaru Bakhoum xamuñu lu Daaru Bakhoum ndax ba ñu suñu borom booleeg ñoom ba léegi mi ngi rafet kon ñu ngi leen di ñaanal tawféex ak sutura ak teraanga barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. kon ñu ngi leen di wax mbokk internet yi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi jàpp ci Daaru Bakhoum TV ñu ngi leen di sant fu sant tàmbalee foofu lañ tàmbalee daal di jëm ak yéen ci kaw ndax amuñu loo xamante ni mën leen koo jox amuñu tamit leneen loo xamante ni mën leen koo wax lu di def ay image yu baax di def tamit ay vidéo yu mucc ayib yoo xamante ni képp ku ko gis tamit di nga ci am tawféex di nga ko bëgg. kon it ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax ci taxawaay bi ngeen am ci Daaru Bakhoum TV ak pas-pas bi nga xamante yéen ko am ci Daaru Bakhoum TV ndax di abonné ki nga xamante ni mosoo koo gis xamoo ko wala ngay partager ay vidéo yoo xam ne xamoo ko ku loolu ak bëgg la ak sopp ak li ñuy def xëy na ngeen bëgg ko moo tax. kon ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan ngeen dolli ñoo ñaanal bu baax a baax ndax pas-pas bi ñu ci am yàlla xam na ni tàmbalee guñ ko sax kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen mbokki internet yi nga xamante ni lépp lu dugal ci Daaru Bakhoum TV ngeen partagé ko di aimer di commentaire te abonné. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan saa borom lépp lu ngeen man ren bu déwénee ngeen mel lu ko ëpp ci barkeb Serigne Mor Faasa Bakhoum borom Daaru Bakhoum borom léppay baax. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. di sant bu baax a baax suñu directeur de programme ni Alaaji Dieng ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom nga xamante ni mooy PDG bi ñu ngi koy jaajëfal baax a baax di borom télé bi ñu ngi koy ñaanal tawféex suñu borom yokk tawféex gi yokk xam-xam bi yokk man-man gi barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ak Daaru Bakhoum TV léppay baax ci barke Serigne Mor Faasa Bakhoum.